bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ñu ñëw ci bindu tafsir bi ba tey ñu ngi ci suuratu Ali Imran nekk ci laaya téeméer ak ñeent mu mel ne suñ borom subhaanahu wa taala ba mu ñu xibaaree pexe yi ahlu kitaab ba nag wattandikuloo ñu ko digal ñu itam ñu ngoy ci diine yàlla ji mooy ci sarixaan ki nga xam ne ci jub la léegi dafa wëlbatiku nag woo mbooleem ñi gëm ñu taxawee la war ci ñoom te loola mooy a daawatu ilallahi wal amru bil maaruf wa nahyi anil munkar mooy woo nit ñi jëmaleen ci yàlla wéetal ko tey digle ak njekk tey tere ab safaan loolu suñu borom daan ci ñaax daal di tudd itam ci tafsir bi li ñu bëgg a ñëw yahuud yi li wàcc seen kaw ci toroxte ak li wàcc seen kaw ci noono ak bekkoor ak ñàkk solo ñoo ngi commencé ci laay bi wal takum minkum ummatun yad'un mu ne wal takun na nekk minkum ci yéen jullit ñi ummatun mbooloo moo xam ne yad'una daan wa ilal xayri jëm ci yiw waaw dafa wax ni na am ab kuréel bu taxawee ad-da'watu ilallah ci jullit ñi kuréel boo xam ne si daal lay nekk seen mission nekk seen métier nekk seen taxawaay ci lislaam mooy woo nit ñi jëme leen ci wéetal suñu borom subhanahu wa taala wal takum na nekk minkum ci yéen ummatun am mbooloo yad'una danan woote ilal xayri jëm ci aw yiw te mooy ad-da'watu ila tawhidillahi subhanahu wa taala wa ya'muruna te ñuy digle bil ma'ruf ci luñ xam maanaam ci jekk na nekk kuréel boo xam ne dañuy digle al ma'ruf maanaam lu baax wa yanhawna te ñuy tere anil munkar wala luñ sib na nekk kuréel boo xam ne dañuy tere ab safaan maanaam lépp loo xam ne jikko nangu ko diine nangu rek ñu tere ko wowulaay ko yooyu gaay muy ña nga xam ne ñoo taxawee ñooñ ñoom al muflihuna ñooy way texe ya nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo taxaw taxawaay jooju ñooy ñi nga xam ñooy gañe yoolub suñu borom ñooy gañe àjjana ëllëg wala takkoonoo bu leen nekk kal la si ne nag ñi nga xam ne tafaraqoo teqalikoo nan waxtala foo ñu wuute min ba'di maa jaa'ahum ci ginnaaw ba nga xamee dikkal na ne albayinaat pro ya dafa wax ni bu leen nekk comme yahuud yi ak nasaraan yi nga xam ne ñoo teqalikoo ci wàllu pas-pas teqalikoo ci gëm-gëm kii gëm lii kii gëm lee kii gëmee ko nii kii gëmee ko ne loolu bu leen ko def waaw xam ne seen teqalikoo nañ ci wàllu diine teqalikoo ci wàllu pas-pas wuute lool nu ñuy gëmee ak nu ñu toppee te wuute googu dara sababu ko lu topp bu ñu topp seen bànneex te bi wuute boobu di am nag ay firnde yu leer naññi yuy tegte ne lii mooy li yàlla taamu lii mooy li yàlla tànn te muy diine sariya diine lislaam ji firnde yooyu gis nañ ko wan ko ginnaaw daal di wuute ci seen biir wala takkoonoo bu leen nekk kal la si na nag ñi nga xam ne tafaraqoo teqalikoo nan waxta la foofu te ñu wute min ba'di maa jaa'ahum ci ginnaaw ba nga xam ne dikkal ne albayinaatu pro ya gis nañ ay firnde yu wér naññ yu leer naññ ci lislaam ci Seydina Muhammad alayhi salaam teew ñu teqalikoo wuute lool ay pas-pas nag ak lu gëm ak lu ni jaamoo woowulaay ko yeey gaay lahum ñeel na leen adaabun mbugal alimun ga aji metti ñooñu nag sababu wuute googu ñu wuute te wuute googu dara yóbbu leen ko lu du topp seen bànneex lam leen jural ëllëg mooy mbugal mu tara yow ma tabyaddu bis ba dana weex wujjoon ay xar kanam wa taswadu tamit ñuul wujjoon ay xar kanam bis yowmal xiyaam bi nga xamante ni ñi gëm seen xar kanam dafay leer naañ ñi weex tàll te la leen koy may mooy al iman wa taa maanaam iman gi nekk seen xol ak topp gi doon def seen i cër waaye ñëwet di seen i kanam dafay ñuul kukk te la leen koy yóbbe mooy al kufr wal maasi maanaam weddi gin weddi yàlla weddi Seydina Muhammad ba noppi nekk ci lu yàlla gërëmul loolu moo leen ko may loolu moo leen ko yóbbee yow ma tabyaddu bis ba dana weex wujjoon ay xar kanam wa taswadu tamit ñuul wujjoon ay xar kanam fa amal la seen daal gaa yi nga xam ne aswadat ñuul na wujjoon seen xar kanam ñooñu de def leen wax ni ak kafartum ndax weddi ngeen ba'da iimaanikum ci ginnaaw seenu ngëm ginnaaw seenu ngëm googu mooy kañ mooy ginnaaw ba nga xamante ni gëm nan ca azal nii yonent yàlla Muhammad alayhi salaam moom la yàlla taal def ko mi ngeen di mi def bi dikkee ci àddina ñu wedd xam ne gëm nan bu yàgg ca malaul ala waaye bi ñu ñëwee dañoo wedd ndax ñooñu waaw mu ne bis boobu nag ñi seen xar kanam ñuul dañ leen di wax ne leen ak kafartum ba'da iimaanikum ndax da ngeen a weddi ginnaaw ba ngeen gëmee ak kafartum ba'da iimaanikum
ndax da ngeen a weddi Seydina Muhammad alayhi salaam ginnaaw ba ngeen gëmee Seydina Moussa ak Seydina Isa ak kafartu ba'da imaanikum ndax da ngeen a gëm Seydina Isa alayhi salaam ba noppi weddi Seydina Muhammad wala ndax da ngeen gëm Seydina Moussa képp weddi Isa ak Seydina Muhammad alayhi salaam ak kafartu ba'da imaanikum léegi nag ginnaaw dañoo weddi ba'dal iman ana lu mu leen jural li mu leen jural mooy fa zuuqu mos leen al-azaaba mbugal ma mos leen mbugal mi wàcc seen kaw mbugal mi leen mën a ko yóbbee bi maa kuntum sababos lanu nekk takfuroon di weddi gan weddi moom moo leen jural mbugal moom wa amal lasiina daal gaa yi nga xam ne ibyadat weex na wujjuhum seen xar kanam ñi nga xam ne seen xar kanam moom moo weex ñooñu day xar kanam yu weex yooyee ana lu mu leen jural ana lu mu leen jural amal lasiina daal gaa yi nga xam ne ibyadat weex na wujjuhum seen xar kanam te mooy gaa yu texe yu baax yi nga xam seen xar dafa weex te weex googee la leen ko jural mooy seen jëf yu yiw seen jëf yu baax bi ahmali saalihaat ñooñu day fa fi rahmatillahi ñoo ngi ci àjjana yàlla ñooñu ñoo ngi ci àjjana ja li tax mu tudd rahma da di àjjana mooy place rahma place yërmande amul kenn koo xam ne àjjana say jëf moo la fa dugal waaye koo gis mu dugg àjjana rek yërmande yàlla moo ko fa dugal loolu mu ne fa fi rahmatillahi hum ñoom xaalidun way béllan fiihaa ci àjjana jooju nag la ni sax laa yaxrujuuna minhaa abada duñ ko génn tilka loolu nag muy ayaat yi tilka ayaat yooyu tilka ayaat yooyu maanaam ayaat yooyu yëpp ayatullahi ay kaawteef yàlla la natluha wala ayatullah ay yàlla la natluha danañ ko jàng aleyka ci yow Seydina Muhammad bil xaq ci dëgg ndax nag wa mallaahu yàlla day yuridu du namm zulman ak tooñ yàlla nammul ak tooñ lil alamin ñeen bi def kon nammul ñuy tooñeen seen biir te moom yàlla du leen tooñ mukk kenn ku ne yaa tooñ sa bopp te mooy say jëf walakin an-naas anfusahum yazlimuun nit ñi ñoom ñoo tooñ seen bopp képp koo xam ne dañu nga ëllëg am safaan yaa tooñ sa bopp te la nga tooñ sa bopp mooy nekk ci jëf jural njariñ jëf joo xam ne mbugal dong la lay indi dégg nga waaw loolu mooy fu ma la walillaahi yàlla moom maa fi samaawaat nekk ci asamaan li nekk ci asamaan yàlla moo ko moom wa ma fil ardi ak li nekk suuf li nekk suuf yàlla moo ko moom wa ilallaahi jëm na ci yàlla wala wa ilallaahi jëm ci yàlla dégg nga turja'u la dee fi delloo al-umuur mbir yëpp ci yàlla lay mujj ndax mooy alxaakimu al munsarif fi dunya wal axira kuntum nekkoon ngeen yéen xeetu Seydina Muhammad kuntum yaa ummata Muhammad nekk ngeen xayra ummatin di ngeen gi xeet nekk ngeen gi xeet ndax lan yéen a ëpp njariñ ci nit ñi ñeel nit ñi maanaam mboolem nit ñi yéen a ci ëppal nit njariñ kuntum nekkoon ngeen xayra ummatin di ngeen gi xeet yéen a ngeen gi xeet yéen waa xeet Seydina Muhammad uxrijat génneef na leen dinaa si yéen ñi waaw yéen a ëpp njariñ ci nit ñi waaw dégg nga ndax nag lan moo tax ngeen di xeet lan moo tax dafa am ay qualité yu yàlla teg yoo xamante ne mooy tax xeetu Seydina Muhammad nekk ngeen di xeet xam ne ku bëgg a bokk ci ñi gën da ngay fexe ba loola nekk ci yow bu néewul ci yow nag naka ngay nekkee ka gën yooyu mooy lan al amru bil ma'ruf ak lan wa nahyu anil munkar ak lan al imaanu billah yooyu mooy yi nga xamante ni moo nekk ci xeetu Seydina Muhammad ba tax suñu borom ni leen kuntum xayra ummatin kon nit ku nekk nag pour nga nekk ki gën itam da ngay fexe ba al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ak al imaanu billah nekk ci yow al amru nag bil ma'ruf wa nahyu anil munkar borom Serigne Touba dafa waxoon dafa am ñetti charte bu njëkk bi mooy nit ki nekk koo xamante ne xàmmee na lu baax xàmmee lu bon ndax nit bu fekkee ne xàmmewul lu bon mën naa tere mbir te fekk ne loolu lu baax la mën naa digle mbir te fekk ne loolu baaxul kooku lan ko sant mooy mu dem jéem a xàmmee ñu lu baax baa mu jéem a xàmmee ñu lu bon waaye sant ñu ko mu digle sant ñu ko mu tere kon charte bu njëkk baa ngi noonu charte ñaareel bi mooy na nekk koo xamante ni bu teree mbir mu gën a gaaf mooma du fa juddoo waaye koo xamante ni boo taxawoon tere ni tux cigarette ñu naan sàngara boo leen tere woon xeexoo seen biir ñu rayante boo leen tere woon taxaw di ci mbedd mi di tuur ndox ci nit ñi di jàkkaarloo ñoom ñu def fa gaanuwaay xam ne loo leen tere ñu seet la gën a soof loola ñu def ko ngir ñaawal la kooku digle tere nag wàcc na ko donte xàmmee na lu baax xàmmee ñaar yi nag sëñ bi dafa wax ni ba dajewee ci nit ki dafay dagan ci moom mu digle dafay dagan ci moom mu tere mooy xàmmee lu baax xàmmee lu bon te loo tere lu nekk rek ay wu gën a màggoo lu fa juddoo man nit ñi duñ def lu gën a tiis loola ngir ñaawale ko kooku digle tere dafay nekk lu dagan ci moom ñetteelu sart ba nag mooy nga nekk koo xamante ni soo teree dara
bu fekkee ni nit ña ngi ko tere nanguñ ko bàyyi nga mën a jëfandikoo kàttan si ñoom ngir teqale leen jëf jooje kooku dañu wax ni ñetti sàtt yëpp bu dajee ci nit digleeg tere dafay nekk lu war ci moom xam mënu koo ñàkk def bu ko defut ko ci bàkkaar kon nag xeetu Seydina Muhammad yéene yi ngeen gi xeet ndax lan ta'muruuna bil ma'ruuf da ngeen di digle njekk wa tanhawna anil munkar da ngeen di tere luñ sib Seydina Muhammad la tax ñu gën daal mooy ta'muruuna bil ma'ruuf dañuy digle lu baax wa tanhawna anil munkar dañuy tere lu bon dégg nga wa tu'minuuna billaahi dañuy gëm yàlla kon anam gi tax nit ki gën mooy ñett yi faaw mu daje te mooy jikko yuñ sant yoo xam ne mën naa nekk ci doomu aadama faaw mu daje dégg nga waaw dégg nga walaw amana bu fekkoon ni gëm na ahlu kitaab buñ gëmoon comme ni xeetu Seydina Muhammad alayhi salaam gëmee ñoom ñu gëmee ñoon la kaana kon gëm nga nekk na de xayran di gën lahum ñeleen waaw kon gën moo gën si ñoom de bu fekkoon ni gën nan de gëm nan waaw buñ gëmoon daal li ñu wàcce Seydina Muhammad dëggal ko comme ni ko jullit ñi gëmee la kaana xayran kon de loolu gëm googu la kaana nekk na moom gëm nga xayran di gën lahum ñeleen fi dunya wal aaxira ndax minhum am na ci ñoom almu'minuun way gëm am na si ñu gëm comme ne bu dee ci nasaraan yi man ko misaale Najaasi gëm na waaw daa dëggal Seydina Muhammad bu dee ci yahuudi man ko misaale Abdullah ibnu Salaam gëm na moom ñam àndaloon kon gisoon waaw waaye nag wa aksaruhum la gën a bëri si ñoom nag alfaasiquuna way génn ci ak topp lan de la ci ëpp nag dañoo gis Seydina Muhammad gis ay mandarga yi tegtale ni kii mooy téere yónent bi seen téere doon melal diine jii mu indi mooy diine ji seen téere doon melal ñu dëdd ko wan ko ginnaaw lépp rek baax yan baynahum waaw ngir ñaan rek waaw dégg nga loolu ne lañ yadrukum duñ leen lor de ila asan na rek lor ju bàyyi ko seen làmmiñ mënuñu leen lor dara xanaa lu may wax ñaaw rek waaw mënuñu leen a lor dara yéen seen xeet Seydina Muhammad ñoom yahudi yi nasaraan xanaa lu may wax ñaaw lañ yadrukum duñ leen lor illa asan na rek lor ju bàyyi ko seen làmmiñ rek waaw yor lor ju néew rek yoo xam ne bi alsinati min sabbin wa ta'lim way yu xaatilookum bu ngeen jàmmaarloog ñoom ci xare yu walookum ñu dëddu ñu méngal leen al adbaar ginnaaw yi yu walookum ñu méngal al adbaar ginnaaw bu ngeen jàkkaarloon ci xare ñu daw jàmmaarloo rek bu ci desee duñ fa taxaw su ma laa yéen sori topp def nga leen dimbali waaw su ma laa yéen sori topp defu leen dimbali duñ am benn ndimbal duñ am benn taxawaay bu lay may fit ba tax ñu jàmmaarloo duribat sa def na alim ñoom ak di la toroxte ay namaa soxi foofu mu fekkeef na leen fu mu mën di nekk nag toroxte la ni ànd lu mu riis ak lu bëri boo ko xoolee rek da ngay xam ne kii mandargay toroxte ngay gis si moom waaw duribat sa def na alim ñoom ak di la toroxte ay namaa soxi foofu foo xam ne fekkeef na leen waaw xam ne toroxte daf leen ni peek wër leen comme ni ab miir di wëri ab néeg illa bi xablin ndara ci kóllëre minallaahi bàyyi ko ci yàlla wa xablin ak kóllëre min naa ci nit ñi wala nga ne illa bi xablin ndara ci ak buum minallaahi ci yàlla wa xablin ak buum min naa ci nit xanaa lu may rek xaaxadu bin séq ak seen borom maanaam bin séq ak suñu borom subhanahu wa taala ak galak gi nga xamante ni moom moo dox seen diggante ak jullit loolu daal lañ am ci lu mu sukkandiku lu mu jàppale waaw xaaxadu bin séq ak seen borom ak galak gi nga xamante ni moom la dox seen diggante ak jullit waaw wa baa oo dellu nan bi xadabin ci mer minallaahi bàyyi ko ci yàlla waaw wa baa bi xadib minallah waaw dellu nan ëllëg dajeeg merum sa borom mu tar wa duribat sax def na alim seen kaw al maskanat toroxte ñàkk ak torox akuk ragal dafay tax ak ñoom di leen dikkee ci wàllu yu ne daalika loolee bi annahum sabu naka ñoom kaanu nekkoon yakfuroon di weddi bi ayaati lay ci ay yàlla yi lekk waral mooy dañoo weddi ay yàlla yi wa yaqtuluuna te ñuy rey al anbiya bi xeyri xaq ci lu dëgg xam nga nit ki mën naa nekk ci lu du dëgg ba noppi xamul ni mi ngi ci xamul ni nekkul ci dëgg waaye ki gën a bon nag mooy ki nekk ci lu du dëgg ba noppi xam ne lii mu nekk du dëgg ba noppi mu lan ñoom na ci loolu la waaw loolu la nekk ci lu du dëgg te mooy rey ay yónente te xam na ni lii ñu nekk du dëgg ndax rey ay yónente la ba noppi ñu kon ne li loolu nag waye fuloo na dana rey dégg nga al anbiya yónente ya bi xayri xaq ci lu du dëgg waaw dégg nga ñoom loolu la nekkoon dalika loolu nag bi maa xasaw ci sababu danu mooy wakkaanu te ñu nekkoon yaa am tadoona di jalgati dara yóbbewu nag lu seen mooy ëpp ak seen féetar la ñàkk topp di ko allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi